waa mbokk yi li ngeen gis ni luy rattaxal diggante la luy neexal diggante la luy dindi daddale la ginnaaw loolu ñu ngi leen nuyu di leen di sant di leen gërëm si topp bi ngeen ñu topp di ñëw tey rek incha allah si mbir mi nga xam ne lu naturel la muy limon ak puso yi ngeen gis noonu nga xam ne day ñaw tey ñi nga xam ne ñu ngi sentir ne seen diggante daddale da see am da ngay nekk sa jëkkër wala sa jabar wala sa ki ngay bëgganteel jafe-jafe yi day faral di bari juboo xuloo jafe-jafe yi doo xam fu mbiri jógee wala nga nekk nit bëgg a nekk moom si jàmm doo xam fuy coow li di jógee fi problème bi di jógee te yooyu ñaareel dana am ay sew-sew yu si am yoo xam ne nit ñi duñ ko mën a xam lii nag nekk na secret boo xam ne ñeme naa ko ndax yàgg naa ko defal ay nit si beneen anam boo xam ne day ànd ak suratu yaasin ak fa boo utiliser kafara dégg nga ak xaxaaru dañ ko si liggéey boobu moom beneen façon la boo xam ne boo ko expliqué mën nañ ko bañ ñàkk comprendre waaye naa leen si jox yoon boo xam ne daal di ngeen ko mën a def ku nekk dana ko mën a defal boppam muy mbir mu gaaw nag boo xam si nii wallahi alazim képp koo xam ne def na ko dana gis li nga xam ne wax naa ko incha allah bu neexee yàlla di wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a seetlu seen mbir ndax damay wax ne àddina bi ñu toll nii nit mënoo xam li lay métti te tant que wala xamoo tey ji li lay saafara sa jàngoro te tant que seetlu woo sa bopp boo defee istixaar nag nga def ay seet sa jëmm moo xam istixaar boo xam ne la wàllu tukki ngay seet wala wàllu liggéey wala wàllu diggante wala lu mënti doon loolu foog nga def istixaara xam dëgg-dëgg li la dal istixaara nag nekk lu ñuy làmbatu lu wér la loo xam ne nit ki da koy teg si ay téere xool ko wax la li nga xam ne moo la dal moo wax la ko mu mën a saafara kon képp ku koy tuwoo rek nañu yónnee message si numéro bi di affiché si écran bi ñëw defal istixaara incha allah kon li ngeen war a def mooy ut benn citron benn limon nga wut 9 puso comme ni nga ko gisee 9 puso nga wut 9 puso nga wut léegi boo defee 9 puso yi nag soo ko utee fi ngeen gis ma bind noonu si kaw da ngay bind sa tur si digg bi nga bind mahabba si suuf nga bind turu ki nga bëgg comme ni nga ko gisee waaw maanaam koy jox exemple bi noonu si kayit bi da ngay njëkk a bind sa tur ak sa sant nga bind baatu mahabba si arab comme ni nga ko gisee noonu mahabbata ngay bind si arab nga bind turu ki nga bëgg si suuf soo paree nag boo ko bindee si citron bi ba pare après da nga koy jël nga jëm si puso yi maanaam da ngay jël benn puso rek nga bind sa tur si kaw bind mahabba si digg bi bind tur ki nga bëgg si kii si citron bi nag nga koy bind ak puso bi nga koy bindee soo paree nga jël puso yëpp bu nekk nga jël jam da ngay jam muy fële si beneen côté bi nga jël beneen puso jam mu fële si beneen côté bi nga def ko ba am 9 puso yëpp ba mu mat dégg nga su paree nag ngeen bàyyi xel da ngay jël limon bi nga téye ko limon bi fekk yaa ngi jam puso yi nga ñaan si lépp loo bëgg bu fekkee ne mën nga jàng sootu yaasin nga jàng sootu yaasin sootu yaasin am na juróom-ñaari mubin boo yegg nga wax sa tur wax turam ñaan li nga bëgg seen diggante nga defaat noonu demaat ba si ñaareelu mubin bi nga wax loolu demaat ba si ñetteelu mubin bi nga def noonu nga def ko ba sootu yaasin bi jeex yaakaar naa li ma wax leer na da ngay réciter sootu yaasin si biir si téye limon bi nga jàng sootu yaasin mubin boo yegg nga wax sa tur wax turam ñaan li nga bëgg nga def ko ba yaasin bi jeex léegi nag li ci topp mooy lenn mooy da ngay jël limon bi nga def ko ci suufu lal dégg nga lal bi ngay tëdd côté bi ngay tëddee ci njëgënaay bi côté boobu na nga koy tegee damaa bëgg wax ju mu leer suufu lal bi lay doon waaw bu amul lal bu dee am nga mën laa da nga ko def ci benn bool wala ci benn kaas wala ci benn dara nga tëj ko teg ko ci sa côté waaye fi ngay tëddee la comme ni nga gis ma leen ko woon noonu gis ngeen ci suuf ci suufu lal bi nga koy def mais nañ nekk ci fi ngay teg sa bopp ci njëgënaay bi su ko defee nag boo ci paree nag nga bàyyi ko ba mu xaw a dem ba changer couleur saa boo demee ba gis ne mu ngi changer couleur mën nga kaa génnee après nag nga dem yóbbu ko ci tefesu géej nga suul ko fa jeex na bi ilaa yawmi diin incha allah rabbi su neexee yàlla suñ borom diggante boobu kenn du si mën daara dëddale bu fa amoon dana jeex bu doon ay ñagas-ñagas da see am dana jeex nit ki bu la bañoon a bañ sa dana la bëgg seen diggante dana neex dana ratax mbëggeel dana si am jàmm dina si am salaam dina si am te képp ku jóg sax naan da siy jéem a yàq dara moom du ko fekkee waaw kon nag lu leen jox xam nañ ko te yàgg nañ ko liggéey comme li ma leen wax rek bu ñu koy liggéey si xaxaaru di ko liggéey si bu wetale si kafara di ko liggéey surtout yaasin tëggu ko xaatim jël ñaari nit ñoo liggéey leen si wàllu limon bii nii boole ko poussé yi loolu gisuma lu ko mën a téye waaw mbir mu am doole la di dindi dëddale day def lépp kon def leen ko ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.